beneen bi mooy mbokk yi képp koo xamante ni borom bi subhanahu wa taala nee na kii yéefar la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii yéefar la kooku noonu àdduna ak li ci biiram bu ñëpp dajaloo woon ni jullit nga yow doo jullit yéefar nga ku yàlla ne jullit nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit la bu àdduna bi yëpp dajaloo woon ni yéefar nga doo mës a doon yéefar jullit ngay mës a doon yàlla na yàlla def ñu jullit dëgg-dëgg jullit waaye def ñu dëgg-dëgg jullit yoo xamante ni dañuy teg seen tànk mooy fa yonent bi tegoon tànkam alayhi salaatu wassalaam ak sahabatu kiram radiyallahu anhum ndax yoon boobu moo jëm aljanna bu dul yoon boobu rek safara la jëm bu dul yoon boobu rek safara la jëm yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo ne yonent dootul ñëwaat ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ni ñëw na ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote ni yonent la kooku yéefar la génn ci lislaam képp koo xamante ni gëm na kooku noonu nga xam ne dafa woote ni moom yonent la ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne gëm na ko kooku yéefar la génn ci lislaam képp koo xamante ni dafa dute di am sikki sàkk ci ne ku woote ni ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent la mu ciy dute naan est-ce que sax kooku dute le fait que nga dute rek génnee na la yow it ci lislaam képp koo xamante ni dute na ci koo xamante ni dafa woote dafa weddi yàlla weddi yonent sallam woote ni moom yonent la ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga dute ni kooku noonu yéefar la yow ci sa bopp yéefar nga génn nga ci lislaam lii yàlla moom moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax lii mooy lislaam lii moom mooy lislaam ñu jël ko doyloo ko wala boog ñu bàyyi ko layoog borom bi subhanahu wa taala فلقد حظيت شفاعة القرآن